salaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen ziar te dama ñëw ngir wax ci kenn ci doomu Iblis yi mais ndaw si ngeen gis ci image bi nekk di wax lu ko neex di traité lu ko neex Serigne Touba si El Hadj Malick Cheikh Abdou Karim soxna Diarra di wax lu ko neex ñu bàyyi ko ci muy wax lu ko neex n'importe quoi di attaqué Serigne Touba di wax moo yoo xam ne si ne mënoo ci tàppe benn vidéo ba déglu ko ba mu jeex di wax lu ko neex di wax baat yoo xam ne si ne nit mu ne su ko dégg ba koy tegal nit mu di ko dégg. ñu bàyyi ko ci te mi ngi nii ñu mën kaa saafara kenn jéemu ci wax ana ñi daan wax ana ñi nga xam si ñu am Sëriñ Tuubaa lañ ko defal ana kilifa yi nekk ci état bi ñu waxee ñuy tudd Touba même nag ñu dem Touba mën a seetaan lii wax ju ñaaw ji ñu koy wax Sëriñ Tuubaa sans kenn réagir lu ko neex mu koy wax Sëriñ Tuubaa amul benn baat bu ñaaw boo xalaat ni rek ni kii waxu ko Sëriñ Tuubaa amul bu benn baat bu ñaaw boo xalaat ni wax ko si El Hadj Malick amul léeg-léeg lu ñaaw lu mu xalaat mi ngi koy wax te ñu mën kaa saafara ñeneen ñi ñuy jàpp ay Ousmane Tounkara ay kii ñu indi woon fii te ñooñu liñ def lal état kese tax ñu jëli leen kii li muy wax raw fopp liñ leen di wax état bi mu leer na leen kii li muy wax Serigne Touba nii boo xëyoon wax ko état bi du gont yi jàmm buy gont police di ko jël si ñu bàyyi ko muy wax lu ko neex Serigne Touba baat yu ko neex rek wax na ko fi ah man benn question la am mooy posé muy ñun bu dee ni lañ nar a fayee Serigne Touba ndax jot na Serigne Touba di liggéey dara ngir ñun bàyyi ka ay noonam ñu koy wax lu ko neex saa kenn dara asir yéem dara ngir ndaw si bàyyi li muy def mais ñu seetaan ko muy wax lu ko neex di saaga lu ko neex mi ngi koy wax Sëriñ Tuubaa te am ñu ko mën a faj bu dee moyen bi am na fi kàddu gi am na fi ana lu tee ñu génn wax ak ñoom man waxuma pour yoonu murid yoruma kàddu yoonu murid waxuma ngir yoonu murid man dama part personnel laay waxee waxuluma kenn mais li dafa ñaaw dafa jot ñu wax ci carrément ndaw si bàyyi li muy def ci fi ñaaw yi mu wax Sëriñ Tuubaa photo yi ngeen gis moo collé ko yépp wax yu ñaaw la ciy wax amul benn boo xam ne wax ci rafet wax na ko ci kilifa yi muy jël Seydina Mohamed bayut kenn Bilal bayut kenn képp koo xam ne si ci diine nga nekk di wax lu rafet rek ndaw si attaqué na di wax lu ñaaw loo xam ne si kenn mënu ko dégg te bàyyi ko ci muy continuer di wax en plus da nga gis ay sem yu bari yu muy am man sem yi xaw ma fuñ koy semee li mu xanaa ñu mutu nekk Sénégal ab jullit ñeme naa jàkkaaru lii di ko sem wax ji ñaaw ji muy wax ak ñi koy abonné naka lañ mën a diséré lii gis ko wax ju ñaaw nga koy abonné nag di ko semal lu nit ñu dugg ci ak ñun li ñu Sëriñ Tuubaa liggéeyal li ñu sunu mag ñi suñu Babacar Si li mu fi def ci réew mi si El Hadj Malick ñu mën a bàyyi ñu mën leen a bàyyi seen ay noonu ñuy taxaw di leen saaga n'importe quoi sans kenn réagir am na lu tee ñu wax ci lii mu dakk képp ku mën a wax na nga wax donte da ngay wax ñaari nit lay dégg sax na nga wax na wax ji law ba ñi ko war a faj dégg ko jot ci faj ko ndax lii du lu Sëriñ Muntaxaa di faj du lu xalifa général di Tijaan di faj ndax lii kenn xalaatu di ko jox sa kilifa mu koy déglu wax ju ñaaw ji kenn xalaatu ko ana kan moo mën a jël wax ju ñaaw ji di ko tegal sa kilifa mu koy déglu barke Alxuraanul Karim vidéo yi ma tàpp yëpp amul benn boo xam ne si ne mën naa ci déglu ñaari baat yu àgg barke Serigne Touba bu démarré rek wax ji ñaaw ji ñu wax doo ko mën a sax doo xam kii nitu lu mu doon doomi seytaane dëgg iblis dëgg moo nekk nii xool ko bu baax sax man dama ko mënutul barke Alxuraanul Karim ndax nga nit mën a jàkkaarloo di wax ju ñaaw ji en plus ñu war ñi ko mën a faj nekk fi te jéemuñ ci dara am moyen bi mën a wax ak kii mu arrêté li muy def te jéemuñu ko sax jéemuñu wax ak moom bàyyi ko muy wax toujours lu ko neex lu xës yi teg parce que si Sénégal ñu dàq si daan ci àdduna wallahi alxasi bi xam nga lii di ko si daan nit di ko wax sa kilif ay kilifay jàmboor lii dafa ñaaw parce que Serigne Touba Mbacke lii dafa ñaaw Serigne Touba li mu daj ci ñun daj ci tukkeem bi njabam maa yombal la mbaral li ma riir fu ne Serigne Touba daj fa coono ngir ñun barke Alxuraan kay lépp ñun ñoo tax suñu jëmm yi ñu mën a taxaw tey di ko bàyyi ay noonam di ko saaga di ko wax n'importe quoi ana ñun murid gi ñu wootee bu dee dañ la fay Serigne Touba ana ñun lan lañu jëriñ ci àdduna di dund ci àdduna ñuy wax ci ñaaw ci Serigne Touba ñu mën ngaa diséré man di ko seetaan ñu gën leen wax nga jëm Serigne Touba li dakk jëf ji ñaaw na ba fa ñaaw yam barke Alxuraan kay njëkkaru Serigne Touba ñu koy wax billaahi wallahi wa taala ndaw si bu nekkoon Sénégal tey ba mu ko dugg rek yàlla naa génn ci yoonu murid barke Xaadimu Rasuul lii nag la ko nit mën a taxawee di ko wax dimbali leen ñu ngi yàlla ngeen wax ci li mu arrêté lii ñaaw na trop
ñi war a wax nañu wax am na loo xam ne si ne kenn du ko bayal kenn du ko seetaan ñi war a wax ci lii nañ ci wax mbir mi ñaaw na trop mboolem ko ñu mas a jëlee Europe wala ñu mas laa tuumaal ay problème rek barki Alxuraan li ko gën a ñaaw mais nag ñun suñu ay njiit ñoo gën a ñàkk fayda muy ñi jiite état bi fii loolu état bi duñ jéem dara duñ jéem sax réagir fi ne kii li muy wax bu jéemoon dugg ci Macky Sall wala mu laal ministre Bassirou Gueye comme ci duggoon rek dinañ balaa ngoon ñu sosal ko jàpp ko tëj tey jii ñu ngi nii di wax lu ko neex Serigne Touba ñu taxaw di ko seetaan ñuy wax lu ko neex n'importe quoi li wax mboolem baat bu ñaaw boo yaakaar ne nit waru kaa mën a génn ci làmmiñam kii génn na ko ci làmmiñam di ko jëmale Serigne Touba ñu taxaw di ko seetaan ni yàccaare mi ne ko mënut a réagir bàyyi ko muy wax lu ko neex dafut junne jàpp ko barke Serigne Touba kii dafut junne jàpp wax ju ñaaw ji muy wax gat jotu ko seytaane ju fees dell ci moom rek ko jàpp ñu di ko seetaan muy wax n'importe quoi bay benn kilifa diina Cheikh Abdou Karim nga xam si ne képp koo xam leen ngoo xamee dimbali jaam ñi kese këram boobu demee tey ji da nga fekk ñoo xam si dañuy toog ngir xaar ko mu génn joxe dépasse ñu dem dundi comme ci joxul dépasse doo añ mu dëkkee ak ñoom noonu mu taxaw di ko wax ju ñaaw ji Sëñ Muntaxa an lan la ko nit mën a waxal amul amiral mu'minin amul lenn la ko nit mën a waxal ci jëf ju nit ko nit mën a waxal ci lu négatif amul jàmm ak salaam dal ak tey kii amul leneen lañ ko xamal ñu mën a si daan ñuy traité Serigne Touba yii mooy ñaaw te état bi nekk am moyen pour wax ak kii taxaw lank kandaare ni mu ñu see wax yàlla baax na jërë ngeen jëf